amul benn nit bu ko gën a nuru seen waa ji boppam lay wax amul it benn nit bu mu gën a nuru seen waa ji mu ngi leen bàyyi ko ba mu leen jiitee ba noppi ci Quds fa la leen bàyyi waaye teewul mu ngi fekk Adama ci asamaan su njëkk si ni mu fekkee Isa ak Yaxya ci asamaanu ñaareel si fekk Yusufa ci ñetteel bi naka noonu boobu muy àgg ci juróom-ñaareelu asamaan si fekk fa Ibrahima te bàyyi na leen ci suuf kon li ñuy wax ak mbirum distance bi ma leen di wax ne amul foofu loolu ba tey leeral na ko mu ne romb na nit Muusaa ci bàmmeelam muy julli kawtif yooyu yëpp kon rañaan gi ak mi'raaj bi am na ci ulama yi ñoo xam ne dañoo defe ne kon mi'raaj bi rañaan gi mooy jóge bi mu jógee Makka ba Quds ne kooku moom kon ci jëmmam la waaye mi'raaj bi maanaam yéeg bi ci asamaan ba dem ci xasaratul Quds gént la ba tey du benn gént ñoom ñëpp ñoo yem ndax suñu borom azza wa jalla su ko neexoon mu indi la àjjana fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàbbar na waxtu takkusaan ci Madinatul Munawwara suñu borom wan ko àjjana ci miir bi ba mu tàllal loxoom jéggi benn jéego bëgg a wat ci meññet mi mu ne benn doom rek mu ko ci wattoon waa Madina gépp daañ ci mandi daañu te dootuñu marati sallallahu alayhi wa sallam suñu borom di ko dolli dëgër di ko dolli fonk gi mu ko fonk di ko dolli wóolute ak yokk njàmbaaram ak gën a muñ ci fu mu ko teg moo waraloon mu won ko kéemaan yooyu tax mu rañaane ko ba noppi it jullit ñi it muy seet fu seen ngëm toll xam ngeen ne bi mu ne dem naa Quds am na ñu ko toppoon ñu gëmoon te dañoo weddi ndax seen bopp loolu mënu cee dugg waaye ñi gën xam ne seen ngëm dëgëroon na ñoom dañoo gën a gëm dañoo gën a dëgër ndax dañu ne luñ ko toppee bu ñu xamoon ne moom nu ne luñ ko topp dañu gëm ne yonent la gannaaw yonent la nag kattanam mooy kattanu suñu borom te suñu borom dara tëwu ko ñun lu mu wax gëm nañ ko biñ ci tegee ñaari at la gàddaay gi am gàddaay gi it xam ngeen ne fekk na waa Màkka yu pexe mu ne fexeel nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu daan def waxtu woo xamee waxtu aj jot na xam nañ ne nit ñi dañuy jóge fu nekk di ñëw te fu nit ñi bare rek dana fa taxaw ne leen suñu boroom moo ma yónni ci yéen nee na nangam ak nangam te alquran ji yéeme na yéeme goo xam ne fu mu ko jàngee ñu bari tuub waa Màkka nag ragal adduna bi leen wër bépp tuub ñoom rek ñu des ci te kon xëy na yonent bi dana ànd ak ñooñu ëpp leen doole ñëw nangu Màkka ñuy def waxtu woo xam ne mawsimul hajj ji jege na wala leneen ñu wut ay ndaw yoo xam ne mbedd mu nekk nit daf cay taxaw waa Màkka nag ragal adduna bi leen wër bépp tuub ñoom rek ñu des ci te kon xëy na yonent bi dana ànd ak ñooñu ëpp leen doole ñëw nangu Màkka ñuy def waxtu woo xam ne mawsimul hajj ji jege na wala leneen ñu wut ay ndaw yoo xam ne mbedd mu nekk nit daf cay taxaw naan leen wattu leen waa ji de benn waaye ngi koo xam ne seytaane la day yàq bopp day def nii day def nii bis nag al-Walid ibn Mughira woote ne gaa ñi daal waxtu ndaje ngi bëgg a ñëw te xam ngeen ne Muhammad ku sawar la te lamiñam lu leer la te alxuraanam ji muy jàng ak njabar la mën na walbati nit ñëpp danoo war a bokk benn baat ndax gan ñi ñëw bu ñu laajee kii ne leen Muhammad nangam la kii ne leen Muhammad nii la kii ne te bokku ñuy wax dootuñu ci gëm dara nan dajaloo ba nga xam ne bu ñëw benn kàddu rek ci la nuy sax ku ñu laaj loolu ngay wax ñu daje ñu ne waaw lu nuy wax ñu ne ah nan ne ab jabar la kaahin la masum ne déedéet lu ne kaahin la duñ ko gëm ndax ku xaan yi xam nañ seen saju yi niroowul ak waxam ji Muhammad di wax ndax li Muhammad di wax du saju du way kéemaan la yii ñuy wax ñoom ku xaan yi dañuy gëmm bu ñuy wax dañuy gëmm wala ñu yor dara di ca xool te li ñuy wax du gudd te day ànd ak
ay hum yoo xam ne kenn xamul lu mu doon te Muhammad moom lamiñ wu leer wu set lay waxe bu ñu waxee loolu ñu xam ne du dëgg ñu ne kon dat naan dof la ñu ne yii bu nee dof la bu ñu déggee li muy wax xam ne du dof loolu moom du xalaat ñu ne kon nag xanaa dañu naan